Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. sama xol dafa sedd bul jooy ndax yow boo jooyee ñi la wuy si ñëpp dañ jooy danga noo sagal lii lu mënoo ñàkk la foo dee am ndax oto lu mu xat-xat biir la sama yaay da cay xat tootaraay bu jëlee gaar day korni te li nag bis bu set rek ab sara xolle duram bu jéem topp néew munu nekk li nga liggéey rek nga fee la diva li nga liggéey rek nga fee ko la diva li nga liggéey rek nga fee ko la reine de la musique africaine lii nga mérité lii nga mérité tey toute la presse sénégalaise mi ngi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw kenn wutiwul kenn manquéwul ngir lan sa bis 40 ans de carrière lu jaaxaan de dama ne ñeent fukki at man mii taxaw tey def sama garaam boobu mel ni baax di wax ñeent fukki at boobu dëgguwuma fanweeri at ak juróom sax amuma ko kon dama ne sama yaay ji ba muy liggéey booba xale yaa ngi nelaw wala ñii ci ba ngay juddoo gulu nanu ko gënoo cëram te respecté ko te xam ne mooy seen ndey loolu la yàlla dogal loolu la yàlla dogal ku nangu yàlla dogal doo sonn ci soxal bi jeex lii mu am du chance mérite la daf ko liggéey tey bu mu demee ba nga ne 40 ans de carrière muy woon Afrique Maroc jël wàllam Gambie jël wàllam Côte d'Ivoire jël wàllam Tunisie jël wàllam mu ne Sénégal laa koy ubbee fii laa koy tëjee ndax mooy sama cosaan yaa fay naar yu xorom yaa delloo buum ca boy bay yaa delloo Sénégal liñ doon xaar ci yow waaye yaa fay Sénégal liñ liggéey ci yow yàlla si jàmm yàlla sama ndey yàlla ko dund yàlla nga mucc yàlla nga wér yàlla nga barkeel bi joxe rendez-vous nag Sénégal bépp le 7 décembre dama ne fii Thiès balaa bu Grand Théâtre kii woote liggéeyal na réew mi loo xam ne ci wàllu culture liggéeyal na réew mi loo xam ne ci wàllu investissement liggéeyal na réew mi loo xam ne ci wàllu développement ak wàllu social rafet na bu wootee ne damay fête samay 40 ans de carrière du mën a xale yi waaye dama ne paa yi sunu baay yi ak sunu yaay yi la war ci ñoom ñu sañ sa kuubale ànd ak seen doom ñëw loolu la na sunu ndey yeeg sunu baay yi kuubale ànd ak seen doom yi ñëw ñu teer sunu ndey ji sagal ko sigal ko ndax loolu la dama Sénégal kon nag gars yi on vous donne rendez-vous incha allah rabbi le 7 décembre fii ci Esplanade bu Grand Théâtre dina métti dina tàgg dina yàgg te dina neex la diva dana xam Esplanade bi dana ko décorer son bi dana doy podium bi dana doy lumière bi dana doy te bu ngeen ñëwee moo leen ba ngeen kontaan ndax moo dàq ko Sénégal loolu la yàlla wax yàlla na waaw ñëfi ñëw la na biir Adalay Daraman Nador Madagan Madara Yasin Daun Chulodo Gaulo Latifa Borok Baranta bi defo fi lu ñaaw waxo fi lu ñaaw lu lay xool Adara Fatou Kinde Baye mooy sa yaay Gaulo Sénégal lay bambay sa baay am jàpp doon ko ba na wóor li doon ko doon ci say maam sa ngoone bi am jigéen daaw ngoone mboñ maa la diva ñëw la diva neexuleena ñu bésu ku ma gawlo man ku ne xam na ni góor ak ku ma xam ginnaaw yàlla jëmu bi jëmu ji ma tax mu xam ko ku ma gawlo yow 40 ans yi yàlla nga ko fekk ay at ku ma yow nee naa la ces musiciens xiifuñu maruñu yow yaa wax nañu dara yow yàlla guddal sa fan man ma may doon xale lan ma andi ci guur ma doon xale bu ndaw kii sama yaay la foo jublu fu ne yàlla fa yu yàlla jublu yow ak yéen bi li nga lay gis
di sëgg waaye yow doo gis nit mukk di sëgg mais gëm koo ànd rek defal nga ko la ko war a defal li la yàlla war séddale yaa ngi koy bokk ak ñun yow yaa tax na moom dara yàlla la yàlla taxaw ci bés bi nga jëm bés yi nga jëm yow doon rek ca kaw ca kanam yow man maa ci yow jërëjëf. Merci Mané. Ok, merci. Merci. Ok, je vais juste rappeler à mes amis, c'est vrai que dañu nekk ci milieu boo xam ne yaa ngi dégg daw les autres, mais nous sommes dans une conférence de presse et nous avons donné l'opportunité et le privilège aux journalistes de poser leurs questions. Maintenant, le débat est ouvert entre la Diva Coumba Gawlo et les journalistes. Merci Mané, merci. Je vais avant tout vraiment remercier toutes les personnes qui ont pris la parole. di ñaan musiciens yi rek di ñaan journalistes yi tey moom xam naa dañuy def exception et compréhension parce que après 40 ans de métier où j'ai toujours mis au devant et en avant la rigueur, l'exigence et le professionnalisme. Aujourd'hui, pour la célébration des 40 ans de carrière Mané, on va peut-être pour une fois vraiment faire une entorse voilà aux exigences et voilà vivre comme les gens de notre pays ndax aada ak cosaan ak saafonte bi mënul woon a manqué tey te ku ci nekk rek bu ko déggee li nekk ci xolam wala émotion wala cofeelam gis ngeen émotion bi te leer na may loolu suñu mbokk yi waa presse bi dinañu ko comprendre tey ndax xam ngeen ni 40 ans du 40 jours du 40 mois te xam naa ni comprendre nañu ni vraiment li ko war a ñu leen di gërëm di leen sant seen compréhension di gërëm ñi fi jaar mais comme l'a si bien dit Mané, on va lancer maintenant la machine pour démarrer maintenant ce point de presse. Effectivement. Conférence de presse. Alors maintenant, voilà. tout journaliste qui souhaiterait poser une question, je rappelle que la conférence de presse s'inscrit dans le cadre de la célébration des 4 décennies de carrière de la Diva Coumba Gawlo Seck. Donc, restons dans cette logique, restons dans les célébrations des 40 ans de carrière de la Diva Coumba Gawlo Seck. Nabou. Donc je vais d'abord faire mon propos. Oui, allez-y. Voilà, donc voilà mon petit discours en français et en wolof, à la suite de quoi chacun pourra bien sûr, je me mettrai disponible pour répondre aux questions des journalistes. Merci beaucoup. Donc je vais demander juste aux fans derrière du silence s'il vous plaît, ñu ñaan leen rek vraiment silence. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.